ci caisse noire ay c'est-à-dire le pouvoir du président am yëpp te dañuy wax ni souvent nit day am ambition wu defar nekk bëgg xeex système bi mais su demee après ñu ne système bi da koy tënk lan mooy discours président Sonko ci loolu bu fekkee yàlla digal na ko mu yegg ci pouvoir bi nan ngay def ak caisse noire nooy def ak parti politique ay nit yoo xam dañuy ñëw ne ñoom ci comme jàppale nañ la il faut ñu séddoo dëkk bi dañ koy pàccoo nga dimbali ma rek ci 5 minutes wala 4 minutes rek nga may ma ci benn kii. waaw man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux la fonds politique. pour man lu araam la. est-ce que xam nga te loolu naa la ko foofu bépp nit bu la wax ne su ma toogee nañu supprimer fonds politique. nekkagul président. daa xamagul. nekkagul président te daa xamul. loolu kenn du ko supprimer. tuddee ko lu la neex mais doo supprimer xaalis bi. tuddee ko dama ne utal ko appellation bu la neex. mais doo tuddee xaalis xaalis boobu doo ko dindi. ba ñu nekk si opposition wax noonu supprimer. waaw mais dañ koy xoolaat voilà waaw léegi li am solo mooy ci fonds yooyu li am solo mooy. li ñuy def pouvoir discrétionnaire bi loolu ngay dindi maanaam am sañ-sañ joxe fu la neex dugal te kenn du la laaj kenn amoo benn compte bay rendre loolu ngay dindi léegi nag loolu soo ko bëggee dindi loolu ngay dugg yaa ngi dugg ci transparence yaa ngi tuddi bonne gouvernance ça pour te dire niveau bi moo ko teg xam nga sax ma ne lu aram la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la jaaykatu caaf bi nekk fii di kurti suba bu ngoon jot muy jaay pour dajale benn 1000 francs dugg ci boutique bi jënd lu mu yóbbu këram ñu ne ko fay nga ci 18% TVA moom fay na lempo étudiant bi nekk fële jël 1000 francs dem jënd carte crédit pour woote ñu ne ko fay nga ci 18% TVA moo tax mu jar loolu mareyeur bi nekk fële wala chauffeur taxi bi taxaw ci station bi jënd carburant ñu ne ko carburant bi plus de 50% ay taxes la taxes yooyu ñu dajale ko yóbbu ko assemblée nationale ni voté leen budget pour ñu ne lii day defar yoon yi lii def dañ koy pour nit ñi faju la lii pour nit ñi jàng la lii pour ndaw ñi am xëy la lii pour lii xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll moo xam président lañ ko tuddee président de la république wala président de l'assemblée nationale wala président au conseil du dialogue xam muy demee noonu waru ci am fukki dërëm boo xam dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal te kenn du la ci laaj compte. donc dina am ñoo xamante ni ñoom ñooy saytu di apprécier xaalis bi est-ce que war nañ ko dugal foofu est-ce que waruñ ko dugal foofu. selon maintenant mbir yi parce que fonds politique yooyu li Sénégalais yi ñu bëri xamul mooy fonds politique ngay dégg président de la République. lu muy bëri yëpp ñetti pàcc la trois rubriques. bu njëkk bi mooy. les fonds yoo xamante ni les fonds de solidarité africaine fonds de solidarité africaine noonu la tudd beneen bi tudd les fonds spéciaux de la présidence de la République même jarul sax muy changer tur parce que loolu existe na pare il y a ce qu'on appelle des fonds spéciaux de la présidence de la République ñaar mu am lu ñu tuddee fonds d'intervention sociale ñett yi moo am les ñett yi dañ ne pouvoir discrétionnaire le président bi am maanaam su ko utiliser amul benn compte bu muy rendre su may cuun 1 milliard ci loolu amul pour naan may naa cuun parce que. yoonu kenn nekk ko si. waaw léegi nag loolu moo warul am. caisse noire wala fonds politique lu mat 8 milliards et quelque nga jox ko benn nit bu ko neexoon gis nga caisse noire Macky Sall bu ko neexoon buñ ko voté ne mu dugal ko ci benn néeg sotti essence taal te kenn du ko laaj compte. ci loo xam ne te loolu en fait loi yi moo ko may. constitution bi moo ko may. constitution bi non parce que assemblée nationale lañ koy voté. budget bi la constitution moom mosul wax ne dañu war a jox président caisse noire. te amul ci loi loo xam ne benn loi bu naan dañu war a jox ci président bi caisse noire mais assemblée nationale comme ñoom ñoo koy téye mooy décider ne nañu voté président benn budget boo xam ne pour moom buy dem ngénte jaxal buy dem ngénte joxe niñ ko tuddee. ndawtal buy dem de joxe jaxal bu recevoir ay militants am ne maa leen may 40 milliards bu recevoir telle association sportive ne leen maa leen may 20 millions 40 millions fële 20 millions fii bu recevoir imam ne leen maa leen jox li bu ko neexee mu jël ci 1 milliard jox ko jabaram ne ko demal def fondation
mais président pour Jógal di maye. lan mooy dindi loolu. non dama la bëgg a wax nii. léegi dañu war a créer ñoo xamante ni benn genre collège xaw ma nu ñu koy tuddee. ñoo xamante ni tey bu ñu waree jëkkati xaalisu réewum Sénégal donte dañ ko ber fii. ñu ne dañ ko dugal ci fonds d'intervention sociale parce que lépp luy social lu am solo la. mais est-ce que social boobu balaa ñu koy dugal il faut ñu xam d'accord ñoo xam ne dañuy arbitrer. ñu ne waaw d'accord yóbbu na dem comme ça au moins même parce que am na yoo xam ne mën nga ci fonds yooyu. mën nga ko tuddee fonds secret parce que yu muy dox lu muy dox kenn du ko yëkkati ci kaw. dans gravité loolu c'est-à-dire Sénégal il faut ñu njëkk a xam combien c'est grave ça. parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy lempo waroon ko def dërëm bu nekk fi muy dugg waroon nañu xam fii la dugg ñu jël ci lu toll noonu jox ko ay nit ndax du président rek ko am de président assemblée nationale am na ko. bosam sax moo gën a garaaw ndax moom budget bi yëpp 16 milliards la waaye budget bi yëpp defuñu ci ay rubrique defuñu ci ay ligne dañu dajal rek ne 16 milliards a ngi nii Moustapha Niasse ay géré moo ko moom donc. au conseil dialogue xam ma lan nañ ko tuddee au conseil des collectivités locales am na ko je me demande est-ce que conseil économique social et environnemental amu ko nga jël alal gu toll noonu jox ko ay nit ñu mën a yëkkati su leen neexee ñu yëkkati may seen jànq su leen neexee et cetera ci alalu askan bi ba pare ñu ne la Cour des comptes du ko contrôler IGE du ko contrôler OFNAC du ko contrôler nu ko neex la ko ciy defee kooku musiba la ci réew. parce que tey am na ñoo xamante ni yeneen réew dañ koy utiliser pour espionnage par exemple. est-ce que xaalis espionnage da ngay soxla naan xaaral ma di bind ay. non du loolu xaalis espionnage c'est de l'argent disponible. américains yi doo seetaan seen film yi des fois. des fois dañuy dem ci benn dëkk arab. gis fa benn collaboration pour ñu soxla collaboration. dañuy yëkkati ay millions de dollars wala centaines de dollars pour jox la ko pour nga jox leen information bi. donc xaalis boobu c'est de l'argent disponible. donc yooyu est-ce que da nga naan oui États-Unis américaine. l'argent xaalis bi nangam fayoon nañ ci diw pour non am na yoo xamante vraiment mënul nekk. wala saisir assemblée. waaw léegi kon mënoo ko wax ci kaw mais léegi nag dafa am cercle restreint boo xamante ni moom mooy apprécier xaalis bi fan lay dugg et cetera. léegi nag fonds politique loolu mënul ñàkk. te amul France amul Allemagne amul États-Unis fenn amul benn démocratie boo xam mën nañ ne lii démocratie la mu am fa. américains yi am nañ ko chef d'état yu bëri am nañ ko. lu loolu mooy problème bi. problème bi li ñu war a régler mooy pouvoir boobu ñu jox ne. président bi ni ko neex la koy utiliser loolu la ñu war a dindi. donc mu war a am ay ñoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk comme ça buy luy génn. bu dee dafa am mbënd Touba ñu tuddee ko fonds d'intervention sociale. ñu ne président yëkkati na 500 millions pour jàppale leen. ñu ne am na benn kilifa bu mag ci réewum Sénégal. yëgal nañ président. dafa feebar waa dëkkam ne dañoo bëgg mu jàppale ko. président bu waree may ñooñu bu waree jëkkati 50 millions pour mu faju da nga koy bind ci presse bi naan président damoo dimbale diw pour mu faju hôpital. bon yooyu ça c'est du domaine secret. et pourtant c'est de l'argent disponible. ëpp na président ñu am soxla ñëw ci moom ba mënu ko faj. loolu dafa am na yoo xamante ne vraiment ay détails la. loolu survivance su ay pratique buur la buur soo demoon tey ci réew yoo xam ne buur a fa ne bëgguma tudd ay réew. buur ba moom réew ma moom alal bi su ñu nee jaay nañu pétrole moom pétrole bi lu ko neex la ciy def kenn du ko contrôler amul assemblée nationale bu koy contrôler amul dara mais dans une démocratie loolu araam na ci. vraiment léegi suppression fonds sociaux fonds politiques. loolu du débat bi li mu war a nekk mooy nan lañ koy jëfandikoo. est-ce que dañ koy jëlee pour defee ko mbirum. politique en suñu mbirum politique mooy financer ay campagne politique financer ay activité politique loolu moom fonds politique waru ko dox. moo tax doo ko gis ci benn démocratie bu digne de ce nom. xaalis espionnage c'est de l'argent disponible. bu ko defee ñun nga gis nit ñi di gërëm